Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. جميع المسلمين السلام عليكم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel bu baax ci bisub Iidul Fitril Mubaarak muy feetu hiidu korite gi ñu jóge barki démb di leen ci baalu àq leen baal àq ñaan sunu borom boole ñu jéggal te boole ñu nangul mbooleem loo xam ne jëf nañu ko ci weer wu tedd wi ñu génne muy weeru ramadaan ak mbooleem loo xam ne jëf nañu ko ci la ko jiitu ak lu ko nar a mujj insha allah ngir sàkku tuyaaba di ñaan sunu borom mu defal may nu ñu yàgg koo teewaay at yu bare bare te lépp ànd ak yokkute ak mucc ak sutura ak teraanga yi àdduna ak alaxira di dellu si di sant yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moo bi sàkk asamaan yi sàkk suuf yi sàkk lëndëm yi sàkk leer moom sunu borom mi nga xam ne moo màggal weer wii ci def gi mu ko def muy weer wi di weeru korite sunu borom mi nga xam ne moo ko màggal ci def gi mu ko def muy ubbi weer yi nga xam ne ñooy weer yi aj yi muy weer wi ak digg wi ci tege ak digg muy digg ak tabaski bi ñetti weer yooyu ñooy weer yi aj yi weer wi nag moo koy ubbi moo ci jiitu kon muy weer wu màgg bu bari ngëneel muy weeru kor yi di ko wax sawaal mbokk yi di gërëm sunu borom tabaaraka wa taala di ko sellal di tudd ak sellam di ko wéetal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak i saxaabaam julli goo xam ne day sax dàkk ba faw ba bis ba ñuy dekkal mbindéef yi di leen jox seeni téere yi nga xam ne ci la seeni jëf nekk gannaaw loolu mbokki jullit yi nañu maase ci sant yàlla sunu borom tabaaraka wa taala te xam ne kat ki nga xam ne moo am bénéfice dëgg-dëgg ki tonowu am bénéfice dëgg-dëgg mooy ki sant yàlla sunu borom tabaaraka wa taala te mbokk yi nañu maase suñu làmmiñ yi waxtu wu nekk ñu di tudd yàlla sunu borom di ko ci fàttaliku moom mi wax ne fazkuruni azkurkum dee leen ma tudd di ma fàttaliku su ngeen ko defee danaa leen fàttaliku te ki nga xam ne kat mooy ki texe mooy kiy tudd yàlla sunu borom di ko fàttaliku sunu delloo ci mbindi sëriñ bi dañuy dégg muy wax ne wa man adama zikrahu mustahdira farabihun wala yulaaqi kadara képp koo xam ne saxal nga tudd yàlla sunu borom da nga bénéfice da nga tonawu te doo dajeek yenn nëx-nëx kon lu mat di bari la rawatina lu mel ne laa ilaha illallah tam mbokki jullit yi mboolem loo xam ne aajowoo nañ ko mboolem loo xam ne soxla nañu ko dañ ci jublu sunu borom ci sàkku ko ci moom ndax moom sunu borom kat daf di ab tab boo xam ne du jeexal te képp ku ko jublu doo la sooyal mukk kon nañu koy jublu suñuy aajo di ko diis mënu koy fajal moom mi nga xam ne moo ne wax ci alquran wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum wa ida sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daxwata daa'i ida daani ñaan leen ma may leen ku jege laa koo xam ne ku ma ñaan ma may la mbokk yi ñu maasi itam ci ragal bis bi nga xam ne dañu ci jàpp li ñuy tuddee càmbarga yi ak ndëggu yi ndax alquran dafa wax ne yuhraful mujrimuuna bi siimeehum fa yuxasu bin nawaasi wal aqdaam bis la boo xam ne su egsee
ñi doon tooñ dañu leen di xàmmee, dañu am ay màndarga, bu ko defee ñuy jàpp ci li ñuy tuddee seeni càmbarga ak seeni ndëggu di diri wala yaas billaahi jëmee jahannam. te mbokki jullit yi bu ñu wax mukk rekk ne weeru koor jeex na, ba tax képp koo xam ne nekkoon na ci lu ko jiitu ci ab safaan mu jàpp ne war na caa mën a dellu. nañu xam ne mboolem lu baax lu ñu doon def ci weeru koor wii day lu ñu war a wëyal te sax ci te continuer ci. loolu mooy lu ñu war a def te bañ a wax rek ne weer wi ginnaaw jàll na mën nañoo dellu ci la ñu nekkoon lu ko jiitu. képp koo xam ne lu ko jiitu yaa nga woon ci lu baax ni nga ci nekk woon ci weer wi itam nga saxal ko. te mbokk yi ñu maase ci teertu itam weer wii di weeru kori wi ci lépp loo xam ne day gërëmloo sunu borom tabaaraka wa taala moom buur bi nga xam ne moo sàkk mbindeef yépp di bindaakoon bi nga xam ne lépp lu am moo ko bind. te ñu maase ci jéem a jege sunu borom, jéem koo jaamoo ci lu demee ne di sàkk sarax ak di dundal ngir yàlla. alquran wax na ne lépp loo xam ne def ngeen ko ci lu baax su ngeen demee ci yàlla sunu borom dangeen ko fekk muy aw yiw woo xam ne dana leen ko fay ak yool bi gën a màgg. te mbokk yi ñu maase jéggalu sunu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moo di ab jéggalaakoon di ab yërëmewaakoon. te ñu xam ne itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne képp koo xam ne woor na weeru koor ba mu jeex mu toftal ca juróom benn fan ci weeru sawaal wii muy weeru korite wii mu woor ca yeneen juróom benn fan, loolu ku ko def day mel ne ku woor diirub jamonoom bépp. kon ku ko dëkkee rek dangay mel ne ku dëkkee woor jamono jépp. kon lu am solo la moom la ñuy wax gunge muy teg ci juróom benni fan woor ko. mbokk yi ñu ngi dellu siwaat di santaat sunu borom tabaaraka wa taala moom bi nga xam ne moo wéet ci nguuram gi ak des gi muy fi des ba faw du fi jóge. moom ki nga xam ne moo sell jiitu goo xam ne tàmbalewut fenn te màgg ba bët du ko gis. kooku nga xam ne moo séddale wërsëg yi ci diggante jaamam yi, kii mu xañ ko kii mu may ko, kii mu def ko muy ku texe kii mu def ko muy ku texe di. te lépp nag ci ak maandu bu mat sëkk la ko teg. noo ngi koy gërëm moom sunu borom tabaaraka wa taala ci lépp loo xam ne may nanu ko, di dellu di ko wéetal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak i saxaabaam julli goo xam ne day sax dàkk ba faw rek ba ca bis ba nga xam ne lépp lu waay jëfoon muy aw yiw wala safaan ba diis na ko gaaral ci mbindeef yépp ñu gis ko teg ci seen bët muy bis ba ñuy dajeek sunu borom. gannaaw loolu mbokki jullit yi maa ngi dénk mbokk yépp di dénk sama bopp ci nu maase ci ragal yàlla sunu borom te xam ne kat képp koo xam ne ragal na yàlla sunu borom ci topp ndigal yi ak bàyyi tere yi kooku mooy ki texe. di leen moytuloo sama bopp ci mboolem xeeti moy yi ndax ki sooy mooy ki nga xam ne li mu doon yaakaar amu ko. kon xiyaasu billaah ki sooy mooy ki nga xam ne dafa mooy boroomam. kon nañu sax ci ak topp te moytu ak mooy fu nu toll te ñu sax ci topp yàlla sunu borom te xam ne topp yàlla sunu borom mooy maye ngërëmam
ngërëmul yàlla nag moo ëpp lépp moo dàq lépp. wax na ne àjjana ngërëmul yàlla rek mooy li ko dàq. wa ridwaanu minallaahi akbar. ñi jege sunu borom dëgg-dëgg loolu moo leen tee nelaw muy ngërëmul yàlla sunu borom. yàlla nu ko may. mbokki jullit yi maa ngi digal ñépp di digal sama bopp ci ñu gaawee tuub dellu ci sunu borom balaa tuuba wees. ndax tuub dafa am foo xam ne suñu fa eggee day fàtt. kon nañu ko gaawe te bañ koo waaj te moytu nag sunu jamono ji bu baax te ragal ko te xam ne kat jamono la joo xam ne lu baax néew na ci lool te musiba yi bari na ci lool te kenn ku ne ci nun àdduna rek mooy yitteem fu mu toll ci sàkku àdduna lay xëy di ci gontu. loolu de lu mat a jàq la lu mat a tiit la te mat a wax ne naka pexe. te loolu li ko waral mooy danoo dëgmal bis boo xam ne lépp loo xam ne waaye jëfoon na ko te doon ko nëbbu sunu borom dana ko wuññi ba mu ne fàng mbindeef yépp teg seen bët. te loolu nañ ko bàyyi xel bu baax ndax bis la boo xam ne sunu ci eggee li tax mu doy waar mooy kenn ku ne say cër ci boppam moo lay seede. yawma tashhadu alayhimu alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaksibuun la alquran wax. bis la boo xam ne su egsee nee na seeni làmmiñ ci boppam ak seeni loxo ak seeni tànk ak seeni cër yépp benn bu ci ne rek lu mu defoon da koy tuddal boppam ne maa defoon nangam. loolu nag lu mat a ragal la te di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. te su boobaa at ñii di àtte ci àdduna kenn dutu ci àtteeti. kii àtte kenn rek lay doon muy commande gu muy sunu borom tabaaraka wa taala. muy bis boo xam ne kenn du ca mënal kenn lenn te lépp rek sunu borom moo koy jagoo moo koy moom. lépp rek ci ndigalam lay dox. képp ku man rek ci ndigalu sunu borom ngay mane. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadiis ne ñetti ñii de ñu mat a yërëm la. ku woomal ci aw nit ba noppi ñàkk ak ku tedd ci aw nit ba noppi ñàkk teraanga wala yaasu billaah ak koo xam ne boroom xam-xam la ba noppi ñi réer di ko foye. yàlla na sunu borom boole jéggal te boole ñu yërëm jéggal mbooleem jullit yi. wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.